amna ben sorti bo xamné gribo do daw jëli ki nga xamné moy balagay balagay def dem tu kenné ko fi nga xamné mom moy sa dama gis rek ak dalen woowat né len kenn ci ben waaw mais xam nga da fay niro dañ doon bëri ba genn dañ doon bëri ba genn buñu bëri ba genn ad bi di len jox avertissement généralement bu fekké né bëré mo len genn mais bu fekkenté né yow da nga jégué waaji mu door la courpé nga genn koku ya genn sa bop bokul ko xam rek loy teunké ak drapeau chef de l'état bi nga xam ni ñu koy wajal ko wara dem ko da ñu ngi teunké directeur waaw ñu commencé par li nga mujj wax moy drapeau chef de l'état xam nga CNG gannaaw mbeur yi ak chef de délégation et technicien yi dañu daan yobbu également journaliste jël loué bus duggal leen ci yobbu leen dekkal leen di leen jox fédjam ren duñu yobbu kenn waye ko ak ci kolda dinañ la dekk dinañ la jox également pédjam donc ñi ngi commencé mois bi ñu jëm le 4 mai ba le 6 ci lañ koy défé kolda ren depuis daw lañ jappone kolda pour def donc li nga xamné li mën na ko wax jëmel ko ci lamb ci généralement mu né lamb sport la dafa am lu mu andal nak tiade yek folklore bek yoy yep waye sport la té sport ñetti résultat mo possible amul ñent da ngay gagné ba ñu gagné la ba nga mat suñu jeexna wa dem nak né man damay gagné par force buma gagné wu dina woné sama naxar du soti boy dem da ngay soral ñett yep parce que ñett yep mën na am mais itam ñi éviter koku nak mbir ye ko mom damay dem lamb ji waye duma daanu bon duma daanu di fa gis dara parce que lepp loy def yow da ngay fexé ba do daanu donc nit ñi itam di dem di sétane lamb ak dal nit bi ak dal aussi parce que bari nga dimanche wala dimanche ba ci tegg wala wèr ba ci tegg ba jitu dan mooy de ka nga dan defon na new ci entraînement yépp mais yoolu jox ndam li yoolu yalla jox ndam li donc dang koy comprendre nangou ko té sportif da fay nangou defet dañuy wax né bo dané da ngay humble manam nat sa bop be dal même bu dé dal yoolu yalla jox ndam li bu fekkene nga dan itam bu fekkene nga dan itam nga may nit ni bi nga xamne daanu nga mais li gaay di def bu nga daano di soto ko suuf de xala bu di et cetera lolou mom xamul mu tuddu xamul mu tuddu amna mbeur mo ma sa wax dama per boy ser ku ñeme yalla da ngay jël mbeur mo xalat ko mune ma a commencer par man ni manoko ah ci naka mune ma mbeur ngay yel bu ci suuf door ko yu ba ci kaw door ci suuf da di koy selum mu jog ne daanu wul mbeureum ko wax de ci champion la bok donc limay denku nit ñi rek muy mbeur yi ben ak écurie yi parce que mbeur yi dañu bok ci écurie CNG no vie pour jangalé règlement beure do mbeur bo gis rek dafa am fu mu bok té ñom ñoñu ñu ñew jël ci règlement yi di leen ko jangal bu ñuy def sen entraînement 6h lañu commencé ba ci série de mais xeyna wala mu gëna tél mais buñu entraîné ba mu dess 15 minutes ñu daal di arrêté yépp né lañ ka leen tok ñu récupérer ci entraînement bi ensuite ñëw l'article sangam de li la wax ku ci bëgg leeru lu nga laaj ñu wax la waye da ngay gis mbeul mu def dara nga ne ko yow li nga def moy la mu watal ci mo nga xawmu ko won waye nak même bu mo waxé loolu itam damay japp du jël lama mbeul ma waxon dama lañ ñëw yalla waaw bon c'est vrai c'est pas vrai amna ay mbeur yo xamné dañu ñëw di bëri ci té bo leen waxtané nga xamné xamuñu dara ci naka la lamb ji di doxé donc xana denkuy rek moy lamb à la limite mo ñu bëri sax té alkat du fa nek waye nak amna ño xamé diñu xër bu mu ëpp moy buñu leen dané ñu wone seen bop buñu dané itam wone seen bop mu melni bi may jang dama nekkon Angleterre football musuma sédani match club équipe nationale bi la sédani li ci def yépp télévision parce que dama ko jëm ben yoon mu amone
sen stade bi ñepp xam muy Wembley amna ben arrêt bus bu tuddé Wembley central ci bor yi boy bu ñuy ñew chauffeur yi dañ leen di gis gis nañuy def bu ñuy ñew boy acci do fekk kat parce que hooligan yi ak yoyu fofu lu joggé ñun inventé wuñu dara dé dañuy topodo mais nak dañuy tam li ñuy topodo dañuy tan li ñuy topodo